Sëriñ Mbàkke Madina ko daa def ci bis bu set. Madina service jóg taxaw tem ngir ànd ak yéen si lépp lu ngeen am comme programme moo leen di yembal location ak i couverture audiovisuelle bi ngeen bëggoon da ngeen amoon événement religieux ngeen également bëgg def couverture jëm si wàllu politique fait de société xew-xew bu mën a doon ngeen am annonce ngir mën a célébrer mariage baptême wala événement bu mën a doon taamu leen Madina service dañuy def ay reportage ay publi reportage ay documentaire spot publicitaire maanaam daal lépp lu ngeen itteewu ngir fësal seeni produits wala ngeen di fësal seen événement ak si ngeen ak Madina service yamuñu foofu de da ngeen bëggoon def location écran plat ngir seen ay événement ay vidéo yu leer wala ko son yu mucc ayib couverture bu impec ci ay matériel dernière génération à mbokki Dakar ak li ko wër lépp mbokki Sénégal taamu leen Madina service le meilleur de la couverture en audiovisuel boole ko location de matériel woote leen gaaw 77 873 74 35 wala 76 567 88 42 ngeen di si ànd ak personnel bu professionnel dynamique liggéey leen ci anam yi ngeen ko bëggee rek ngeen kontaan ak Madina service c'est les professionnels de l'événement. Sëriñ Mbàkke daa def alxuraan muy ubbi waxam balaa xëy wax ak nit faw kaamil. Shaytaanir rajiim. Bismillahir rahmaanir rahiim. Wa sallallahu ta'ala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al-amiin. وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا بركة شيخنا أحمد الخديم gannaaw ba nu sante yàlla julli ci sangub sang yi sayyiduna muhammadur rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sant sunu yaakaari tey ak ëllëg cheikhna Ahmad al Khadim ñoo ngi nuyu mbokku jullit yépp ak mbokku taalibe yépp di jiital ci nuyoo boobu ak ziyaar boobu sunu sëriñ ji nekk ci biir muy cheikh Mouhamadul Moustapha ibnu sëriñ cheikh Mbàkke Madina mu jottalil ñu ko ca kilifaam ya di nuyu cheikh Ahmadul Muxtaar muy kilifa pàkk bi di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér di nuyu di ziyaara te di ñaanal yàgg lool ku ànd ak wér ak cheikh Mouhamadunil Muntaxa di ñaan yàlla li mu naal ci liggéeyal sëñ bi mottali ko ci nam ko mate mbokk yi waxtaan wi tey nag xam naa du yàgg ndax xaw nañoo yeex a tàmbale tuuti te dañoo war a dundal guddi gi ci kanam tuuti manees naa am ci 10 minutes ba 15 minutes du yàgg kon du jël temps bu bari waxtaan wi nag ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la jëmoon waaye nag dañ koy jëlee ci mbindum sëriñ bi dañ koo defoon ci yonente bi rek liñ doon njëkkee mooy ngir wane ni yàlla bere yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ni ko sëñ bi waxee dañuy njëkkee ci bayitub jës boobu muy wax zaaka xiyaarul arabi zaaka muniilul arabi zaaka sabilu talabi tabibi ahli saqami yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tànneefu arab yi la mooy faj aajo yi te mooy docteuru képp ku tawat mu waxaat ba léegi ne huwa alladi faaqa siwa min albaraya bihuda xatta bada katbu suma fi arshika almuazzami wa fi ljinaani wassuquuf wa fi lwujuhi walkuhuuf wa fi ljinaani wassuquuf wa fi lwujuhi walkuhuuf wa fi lrimaahi wassubuux xalaa kulla sanami mooy ki gën a jub te gën a féete kaw ci mbindeef yi ba tax na yàlla bind turam ca arash gu màgg ga ak ca àjjana ak ca plafond aljana ya ca kanam ak ca xuntam ya te sallallahu alayhi wa sallam mooy ki dindi xërëm yépp ci xepp ak jaasi ba léegi bu ñu demaatee tuuti ci beneen xasida bu ñuy wax ra'iya sëñ baa ngi ci wax hëbb lii bi fadlika yaa wahaabu yaa maliki kaw nii la dayka kaman bir ruuxi zawaaru yow yàlla mii may ma ziyaare ci sama ruux yonente bi sallallahu alayhi wa sallam saa su ne ndax umpule wuñ ne sëñ bi saa su ne bëggoon naa dem Makka di ziyaare waaye dañ koo tënkoon ci zaahir ba mënu ko woon bi jaahi man xaysu massaadaatu qaarabahu shamsu tuqaaribuha fi saxwi aqmaaru
may ma li ma la ñaan ci darajay ki nga xam ne boo ko dee gam-gamle ak sang yi ci des day mel ni ngay gam-gamle jant ak weer. mu waxaat ne aw annahu indahum fi ma yara basarun bahrun xawaalayhi abaarun wa anhaaru. ba tey ci darajay ki nga xam ne boo koy gam-gamle ak yónente ya wala nit ñu baax yi jàll day mel ni géej ak dex wala géej ak teen. xam nañ ne géej ak teen moom soree nañu lool. muy waxaat ne lil badri nuurun azimun yustanaaru bihi lakin ida lam yakun li shamsi idhaaru. weer de mën nga koo tagg naan dafa leer bu dee guddi la mën nga ne weer wi leer na naññ, waaye bis bu jant bi génnee da nga xam ne weer ak jant bokkuñu ci leeraay. muy waxaat ba léegi ci xasida gi ba léegi ne lil xasbi tuulun la daa aynin lahu nadarat lakin ida xawlahu lam tanbut ashjaaru. gattax yi nekk ci àll bi su nekkee fenn moom kase boo ko xoolee li nga jàpp ne lii dafa gudd, waaye bu ko dara wëree maanaam nga mën a tëkkale ci gàttal gattax ak koko wala gattax ak beneen garab da nga xam ne lii bokkuñ. li mu bëgg wax foofu saasu na rek mooy bu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwagut ñi fi nekk ñëpp danañ leer, seen leer dana génn, waaye bu génnee day nëbbu leer yooyu yëpp ndax da leen a féete kaw. boo demaatee tuuti ci xasida googu mi nga waxaat ne falaa taqiisu ibna abdillahi bil fudala inna al kawaakiba yuxfiha sinimaaru. bu leen jéem a natt doomi abdullahi jii di muhammad ci way gën yi wala way jiitu yu baax ya, ndax bidiw de bu weer génnagul dina leer. bidiw bu weer génnagul li ma waxoon sànq bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwagul ñëppay leer, leer yëpp dana génn, waaye bis bu génnee leer yëppay nëbbuwaat. mooy waxaat ne lil mustafa xayru xalqillaahi manzilatun law wujjihat naxwaha kullal wara xaaru. daraja ji yàlla may yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mindeef mënu koo gis, mindeef sax bu ko gisoon nag di nga gëlëm ba jaaxle. muy wax foofu ba léegi ne raamal wara nayla fadlin musriina lahu wal fadlu inda rasulillahi xaraaru. mindeef yi de dañoo jug di wut lu baax, yàlla mi moom lépp nag moom moo jël lu baax teg ko ci loxoom ngën di mindeef sallallahu alayhi wa sallam. nga xam ne keneen ku bëgg lu baax ci yonente bi nga mën a jaar ngir am ko. dañuy wax diggante ñaari bayit wala ñett ci yenn tur yi mu ko doon woowee ko ni mu ko waxee ci jës bu ahmaduna rahmatuna xaamiduna ni'matuna mahmuduna farxatuna wal juudu musriddiyami. mu koy waxaat noonu ci muqaddamatul amdah ne ko nabiyun rasulun xayru abdin wa sayyidin xalilun xabibun misluhu laysa yu'linu. ku ñu solal la yonent la mooy ngën di jaam, ab sang la, xarit la, soppe la boo xam ne moroomam du feeñ mukk. ba léegi foofu muy woy ne ko najiyun xaribun dhaakirun wa huwa shaakirun jawaadun karimun bil makaarimi yuxsinu. ab diyaalekatu yàlla la, ku jege boroomam la, ku daan saxoo tudd yàlla la, ku daan saxoo sant yàlla itam, ku tabe la, ku tedd la, ku daan sax di rafetal ay teraanga la. ba léegi ci muqaddamaatu am daax mu koy wax ne ko lakal fadlu yaa muxtaaru yaa sayyidal wara alayka salaamullahi yaa man mahadullah. yow mi yàlla tànn taamu la ngay sangu mbindeef yépp, may la lépp luy ngëneel, nga dox sun diggante ak lépp luy nuru ñàkk a tekki. maa ngi lay ñaanal yàlla dool la jàmm ja gën a sax ci xeetu jàmm ya féete kaw ca kaw. foofu mu koy waxaat ne ko la anta imaamu rusli xadd jaa annahum talaa xawka fil isra'i wal kullu xad salla. yow de yaa jiitu yónente ya. mu koy misaal ci guddi ga mi def al isra wal mi'raj ne ko ba ñu dajee ñoom ñëpp yaa leen jiite julli bis booba. la anta imaamu rusli xadd jaa annahum talaa xawka fil isra'i wal kullu xad salla. waaye nag sëñ bi saa su ne mi ngi tagg yonente bi waaye mësuta fàtte saxaaba yi nag moom. ci raaya mi ngi naan laa siyamal xulafa siddiqu ma omari usmaanuhum wa aliyun ni'mal abraaru. rawante nag way wuutu yi mooy xulafaa ur rashidun yi abou bakar as siddiq sayiduna omar uthman aliyu
mu ne ñooñu nag ñoo gën ci xeetu yonente bi. ci muqaddamatul amdaax ba léegi day mel ne sëñ dafa bind ba mu yàgg ñu ne ko ayaa xaadimal muxtaaru laa tansa saxbuhu fa man yansahum fal madxu madxul muqatta'u yow liggéeykatu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax da ngaa fàtte saxaaba yi ndax ñoom de boo leen fàttee tagg nga yonente bi tagg wu naroon tege ci yoon waaye dafa jàdd tagg woo xam dafa dof foofu nag déggee nañu ci sëriñ Abdourahman moom si Abdul Xudus mu ne ci téere yi sëñ Àllaaji Mbàkke di bind wax na ne foofu faaruqu charwaahu naadirun bihi tazza diinul Mustafa id yuzazaw Omar ibnu Xattaab mi nga xam ne moroomam yombul bi muy dugg ci lislaam dafa fekk yenn ci jullit yi ragaloon lool fës gi wala ñu leen sonal wala yu mel noonu waaye bi mu duggee seetlu nañ ne jullit yu bari dañoo tàmbalee ñeme mu door a waxaat ne afis sax bi man daaha ibnu affaana zalhaya lahu nuuru summa nuuru ni'mal mubawwiru ndax gis ngeen day mel ne kuy laaj ne ndax gis ngeen ku mel ne Ousmane ibnu Affan mii bari kersa lool ndax gis ngeen ku mel ne moom ci biir saxaaba yi moom mi boole ñaari leeri yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi da koo jox Roqiya mu jóge fi mu jox ko Umu Kalsum ne ko su ma amoon keneen dolli la mu door a waxaat nag ki ñeenteel xulafaa rashidin mu ne abu sibtayil muxtaari wa huwa ibnu ammihi aliyun ala faqtira ni'mal mujarra'u aliw mii di bàyyi ñaari sëti yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy Useynu ak Xasan di doomi baayam di ku yàlla may jàmbaar yàllaa ko yëkkati teg ko ca kaw bi mu paree mu tëj nag wax ak ñoom ginnaaw tagg na leen ba pare ne as-sahba rasulillahi inni xadimuhu muhibban lakum fillahi wallahu yakla'u yéen saxaaba yi yonente bi man mii maay ab liggéeykatam na leen wóor ni dama leen a sopp yéen ñëpp te yàlla rekk tax yàlla moo mii nga xam ne moo ma wattu te di ma wattul sama lépp léegi fii nag xam naa dañuy dem ci njariñu gàmm moom nit ñëmewu koo wax ci murit yaakaar naa di génn mbindum sëñ bi ñu tàmbalee ci jës bi fi naan fa man yu'azzim mawlida nabiyina baabil huda fala yuxaasabu gada faxtarima wa azzimi nee na lii ñuy def nii mooy ku màggal guddik ganek àddina ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ëllëg kenn du la xisaab maanaam ëllëg kenn du la xisaab yàlla du wër say jëf peese naan fii moo ëpp ak fii moo yées ñu ne ko ba xam day mel na njariñ li kon foofu la yam ndax su yamoon foofu rek doy na nag ñàkk a xisaab moom doy na sëkk mu ne ñëwaat fa man yuaddim mawlida xayral baraya ahmada fa ka shahidin shahida badran bi gayri wahami ku màggal guddi gi yonte bi sallallahu alayhi wa sallam mel nga ne ku bokkoon ci xare badar daraja gënu koo rëy ci àdduna ñu ne ko ba xam foofu la yam mu ne déedéet fa kullu man anfaqa fi mawlidihi almusharrafi maalan bi gayri sarafi walaw bi qadri dirhami fa innahu kaman xadar yawma xunaynin wa sabar wa yawma badrin wa nasar xayral wara mufahami dañ koo laaj day mel dañ koy laaj ci ba xam ku ko màggal ci mel na ku fekkee xare badar ci nga yem ndax bu ci nit yamoon doy na ndax daraja gënu koo rëy ci àdduna mu ne déedéet ku ci def ab dërëm loo ci mën a jënd baax na waaye def nga ko ci guddi gi yonte bi sallallahu alayhi wa sallam gii nee na mel nga ne ku fekkee xare Xunayn ba pare ñu jam la ca nga muñ ko te it mel nga ba léegi nag ku fekkee xare badar mu waxaat ne fa man yuaddim mawlida nabiyina baabil huda fala yuxaasabu gada inda alxisaabil mufhimi day mel ne sëñ bi kon day insisté waat bu baax a baax ci ñàkk a xisaab gi ne ku ko màggal kenn du la xisaab ëllëg waxaat na ko mu waxaat ne fa kullu man qad xadara mawlida afdalil wara muazziman mubashira bi sukkarin aw laxami fa innahu qad zafira bima yudiimul bushara wala yulaaqi darara yawma ijtimaail umami képp ku ci def dara muy suukar muy ndox muy ndawal wala leneen yu ni mel bu ëllëgee dina bég lool dina mucc ba faaw bi su pénc du gis benn lor
mu waxaat ne fa man taaman hayya liman lahu qad qaraa mubajjilan fa xabaa xayraati ahlil himami. ku ko fekke defar ci aw ñam jox ko ñiy dundal guddi gi ni ki mel ne sunu mbokk yi di jàng xasida def na lu ñu baax ña daan def te na séentu fay gu mel ni seen bos nag. mu door a waxaat ne wa man ala shay'in xara mawlida sayyidil wara tabarakan fa sa yara numuwahu bil qadgami. ku am loo bëgg mu barkeel ñun ñii ku ci am loo xam ne da ngaa bëgg naan mbir mi yàlla na ko yàlla barkeel yàlla na ci yàlla def sutura guddi gii nii nee na nga jàng ci mawlud. ñun nag suñ mawlud mooy xasida yi rawatina xasida yi sëñ bi wax ne moom la ñu war a gàmmoo nga xam ne mooy jazbu mawaahibu muqaddamat miimiya wala beneen xasida goo mën a jàng ci guddi gi rek nga dem ca mbir moomee nga ne da ngaa bëgg mu barkeel yàlla def ci sutura nga jàng ko ca tifli ko ca yow moom da nga gis loo xam ne da nga xam ne lii la nga ca jàngoon moo tax mu am. ñu ne ko mbir mi ba xam foofu la yam nga xam ne kon lii moom ki ñëwut ci gàmmu gi amul chance bi la concerné. mu ne wa in ala ma in xuri mawlida xayril bashari fa shurbu bil mutahhari yakuffu kaydal murgami yunawwirul xalba sharab min dhalika al ma bil mujab wal xalba yuxyi duna aab wa an shaqain yahtami. ku wut ndox ci guddi gàmm jàng ca mawlud maanaam bu mbokk yi di kuréel wala dara ñu wut ndox teg ko fii wala dara buñ noppee ñu tifli ko ci jox ko ku ko ci mën a tifli mu tifli ci. nee na ndox moom yi nit ku ko naan day leeral xol te leeral xol moom yaakaar naa ñu baree bari ci ñun moom lañ bëgg ndax ñu bari ci ñun tàmbalee ko ci man xolu lëndëm lañ yor. day tax pexe seytaane day tax mucc ci pexe seytaan dalay daw. xol boobee bu xol yi dee sa bos boobu du dee fi mu ne da ngay bokk ci xol yi nga xam day dund ba faw. mu ne day tax mucc ci sikk yëpp doomu aadama ay sikk la fees dell. léegi nag bu dee lii mën na laa dimbale nga mucc ci am ndox mu ñuy ñaan nga naan ci doy na sëkk. mu ne day tax borom xol boobee it fi mu ne du texee di ki nga xam ne moo naan ci ndox mii du texee di fi mu ne ndox miñ teg biñ paree ñu tifli ci. ñu ne ko nag fan lay tëjee sëñ bi ne ixyaau mawlidil bashir yaxmil ayaala wadduyur fiihi shifaa'un lissudur li kulli haadin yantami. mu ne boo ko màggalee nag du yem ci musal la yow kase fi ne yow mi ñëw màggal si màggal gi du yem ci yow. sëñ bi nee na day tax yàlla sàmmal la sa kër yow mi ñëw di gàmm si fi ne sa kër yàlla la koy sàmmal ngir li nga ñëw fii di gàmm si ci guddi gi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. ak sa njaboot it yàlla la koy sàmmal saafaral la tawat yëpp rawatina yu xol yi. tawati xol maanaam ñu ci bari li ñuy dal ñun yenn saa yi nga dem ba ci yàgg xaw a taayee la jaamu yàlla wala yeneen yu baree bari yu ñuy demee. léegi nag sëñ bi nee na màggal guddi gi day tax yàlla sunu borom subhanahu wa taala saafaraal la ko saafaraal la tawati xol yooyee. su dee ci kii bi xam naa loolu lañ ci jotoon a tënk bu gàtt ngir si xay xam naa bëgg nañu wéyal waaye lii lañ jotoon a tënk loolay jafe-jafe bi dama ne woon siise ne ko 20 minutes wala dara ndax ci timis laa ko programme suñ ko teeloon a jàpp mën nañu ko gën a yokk waaye amoon nañ yéene ji waaye it ñu gën a fonkaat guddi gi rek ngir yii nii ci sëñ bi wax yii nii yëpp ay njariñi kase la. ñàkk a xisaab rek jar na fanaan yi ay guddi ndax ñu bari ci ñun mën ngaa yor dara waaye li nga yor maam ñu ci bari mën naa bañ a leew gi mën naa des wala yu ni mel. léegi nag ngay jéem di raxas sa bopp saa su ne di jéem a fóot sa bopp saa su ne da ciy baax lool. moo tax bu dee ci guddi gi moom lii rek lañ ci tënkoon ci li sëñ bi wax ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. xam nañ ne ëpp na lii fuuf daanaka jës bu rek boo ko tegoon fi mu ne mën nga cee waxtaan ay guddi te du jeex. day mel ne sëñ bi da ciy tënk siirab yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da cee tënk lépp ndax sëñ moom mooy gën a xam yonente bi ci àdduna ki ko gën a xam mooy sëñ bi ndax nim bi mu door tàmbale sax ni mel ak moom ndax kenn umpale wut ne nee na Daaru Xuddoos gii la ko njëkk a gisee. am na it ñu ne ba sëñ bi naan rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bid darsi faqat boobu la ko njëkk a gis. kon am na ñaar yuñ naan mën naa am waaye Daaru Xuddoos gee gën a siiw ci ne fi la ko njëkk a gisee ne ko ci sa ñoo ñii ci laa bëgg a bokk. kon loolu dañuy wan ne yàgg nañ ñoom ñaar loolu jiitu na fii sax nag ndax nettali na sëñ ma bàjj njaay ne ko ca yow ma alastu
mooy ba yàlla bindee ruu yi te bindagul jëmm yi ba yàlla ne alastu bi rabbikum nee na yonente bi moo njëkk a wax balee maanaam ndax gëm ngeen ma wala ana ñi ma gëm yonente bi moo njëkk a wax balee ne ko gëm nañ la sëñ bi nee na bi yonente bi waxee balee nee na ba mu siggee bi ko yàlla dana ko xoolal yow ruu yooyu bi mu siggee sama ruu la fekk ma gën ko cee sopp mu doog a waxaat alastu bi rabbikum ma ne balee kon bi yonente bi tànnee ba pare yàlla dafa tànn loo sëñ bi ñëw mu mënoon naa tànn feneen mënoon naa def leneen waaye dane ko ginnaaw yow la yàlla tànn nga gënal ko ci li nga tànn ma nit moo ma gënal ci la ñu tànnaat ñun mën naa ko waxee noonu ci la ñu tànnaat ñun mooy ci biir tànneefu yonente bi lañ bokk ndax bi ginnaaw bi si kon loo foofu mën nañ cee déggee ne sëñ bi mooy ci gën a sës ci yonente bi fi mu ne mooy gën a sës ci yàlla it ginnaaw yonente bi dégg naa ci sëñ ku ñuy wax sëñ Moodu Xayri Jaxate di doomi sëriñ Xamzatu Jaxate mu doon wax ne sëñ bi da doon wax ne bi yàlla di wax alastu bi rabbikum nee na sëñ Moodu Xayri nee na ci sëñ Amzatu la ko déggee sëñ Amzatu ci sëñ bi la ko jëlee kon loolu dara gënu koo leer nee na bi sëñ bi di wax bi yàlla di wax yow alastu bi rabbikum sëñ bi neen damaa jël sama kàddu lëkkale ko kàddu yonente bi nee na maa sës rikk ci moom rikk maanaam sëñ bi mooy ki gën a jege yàlla ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko Cheikh Muntaxa di waxee yonente bi ngën gi mbindéef la waaye sëriñ bi xejju boroomam la sëñ bi gis nañ ne yàlla da koo faral yàlla moo lay faral ndax yàllaa jël sayyiduna muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam def ko ngën gi mbindéef jël sëñ Tuubaa mii def ko mu sës ci moom rikk loolu yàlla la neex am na ci yoo xam nag yenn saa yi bu ko nit di bañ wala mu ci am lu ko metti wala dara bañ ndogalub yàlla la am na yoo xam ne it bu ko nit di wax da nga koy yërëm rek xam nga looy xam ne kii dafa amut benn cër ci yàlla cër bu ndaw a ndaw as toq maam yàlla buñ koy wut 100% la nga am ci 1% yow da nga xam ne sëñ bi moom bu yonente bi jàllee moo ci gën waaye ku koy wax dara amoo benn cër ci yàlla loolu moom ñeme naa ko wax fu ne ku mën a taxaw wax sëñ bi benn baat bu dul baatu teggin wala baat bu gën ca moom benn cër bi gën a ndaw ci yàlla amoo ko waaw moo tax ñun moom am nañ ko ñu doy sëkk ci suñu digg ak yonente bi doy nañu sëkk maam buñ jàppee ci moom te jéem a def lim ñu digal ndax ñooñ fi mu ne waxuma la yonente bi waxuma la yàlla waaye ñu problème jàpp ci sëñ bi rek dañ ko am fi mu ne balaa ñuy mën a jàll ci keneen problème mu yegg maam ñu fi ne problème mu jàpp rek dañ ko am fi ne ñu ci bari jàppuñ ci dara léegi nag dañuy jéem a jàpp ndax àdduna moom jéem mooy tax a man suñ jéemee rek dinañ man suñ jéemee li ñu sëñ bi digal teñ jéem koo roy loolu it waxoon naa ko yaakaar naa su ma juumut ca màggal ga danga naan ñu roy sëñ bi ñu naan la kenn mënu koo roy ankay mel ne moom nga mënut ndax loolu coobare yàlla xam nga nit mën naa jaamu yàlla ba sonn ci téeméeri at kii ñëw def dara ci benn fan yàlla def ko mu jiitu la loolu coobare yàlla la yow loolu bu ci sa yoon nekk yow coobare yàlla bu ko lijjanti yow lijjantil yow li nga xam ne sa kàttan wala sa pëstéef mën na la koo may nga jéem koo am te gis nañ ne bi mag ñi wéyee ci jamono jii ñu bari jàpp nañ ne fi mu ne la mag ña amoon mënatuñ koo am ankay yàlla ma fi nekkoon démb ba fi nekk yàlla ma fi nekkoon 1920 moo fi nekk ba léegi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ma ñëwoon njaareem ci li ma dégg sëñ Moodu Xayri ba léegi mu ne dégg na sëñ Amzatu nee na ko sëñ bi nee na ko bi muy door a ñëw njaareem yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafaa ñëw def fa fukki fan ak juróom yoo xam ne génnul kër ga looloo ko xamal ne ko fukki at ak juróom la fa war a am léegi nag kon xam nañ ne yonent bi ma fi nekkoon démb moo fi nekk yàlla ma fi nekkoon démb moo fi nekk yàlla benn buur la kenn la sëñ Tuubaa mii nekkoon njaarim gii nekkoon ca yéen gii nekkoon gànnaar gii jaar ga jóge Gabon mooy sëñ Tuubaa mi fi nekk ba tey jii nam toogee woon njaarim ku nekk ca lim digli woon mën ngaa toog ak moom nam daan toogee mag ñi njaarim waaye luy suñ jafe-jafe loolu nag ñuñ la kenn ku ne yaa koy laajaat sa bopp ndax ñu bari dañ naan la mag ña amoon wéy na déedéet wéyut ndax la mag ña amoon bu fekkoon ñii ñëw mënuñ koo am day mel ni sëñ bi dafa am tànk ginnaaw ndax doone ma lim doon maye dem mënu koo maye tey déedéet te yàlla du maye di nangu nag sëñ bi lam doon joxe démb di ko jaay sëñ bi day jaay mayewut da ngay jaayante ba pare jéem a nekk sa kim kàttan ci lim la digal soo ko defee
da nga mën a jariñu ci moom ba am la mag ña am. mag ñi ñun fi mu ne ñu ci bari dañ koy xam ñi siiw dëgg-dëgg ñi siiw dëgg-dëgg lañ ci xam mooy mag ñi nga xam ne cheikh si bari mbooloo wala xeet yooyu kër sëñ bi am na ñu fa nekkoon ñoo xam ne fañ yeggoon ci yàlla mën nañoo wax ne sax ñoo ñii siiw am na ci ñoo xam ne yegguñ fa. dama ci tudd ñaari nit duma ci nettali benn xissa nag ndax histoire daa xoromu te jamono daa metti loo wax même bu dee histoire la même bu dee yow mi wax sëñ bi nga bëgg a yëkkati waaye ki nga tudd maam moom day gis na maam nga bëgg a wàcc te fii moom maam yi kenn amul nag maam yi kenn amul kenn du dara ci sëñ bi ay taalibe lañ woon ñaar kenn ki mooy sëriñ Alassane Ndiaye ki des mooy sëñ Banna Sow ñaar lañ ñoo xam ne xam naa ñu ci bari ñu ngi door a dégg seen tur te fañ yeggoon ci yàlla de bu dee sëñ Alassane Ndiaye sëñ bi wax na ci ne Alassane Ndiaye mii de nit ku baax ci kër gi te am cër ci yàlla ba mu jugee ba léegi bëgg a xam fa Alassane Ndiaye teg tànkam ba mu teg fa ab tànkam la bëgg te mënu koo xam te sëñ Alassane Ndiaye moom ci mag ñi la bokkoon nekkoon ci kër sëñ bi am na ñeneen ak am na ay téeméeri sëñ Alassane Ndiaye yu nekk ca kër sëñ bi nag wala yu ko gën sax nag yoo xam ne ña nga woon ca kër ga waaye ñun li ñuy xam rek mooy li ci kaw la ñuy xam mooy tax te it li ñuy dese bi seet suñu digg ak sëñ bi day mel ni ñun xam nga nit dafa am ñaar dafa am yaram am ruux ñun dañuy dundal suñu yaram wi lim soxla ñu ngi koy jox fi mu ne kenn ku ne avant muy ñëw fi mu ne lekk na ba suur sangu na sol na yére yu baax xeeñ na parfum te bu jógee fii day dem nelaw ba doyal yaram yow lim soxla ci bis bi yëpp jox nga ko de léegi ruux gi loo ko jox ñu ci bari fi mu ne waxuma daa tuuti de li may bëgg a wax nii waxuma dafa tuuti waaye ñu ci bari fi mu ne ci waxtu yu juróom lañu am ak yàlla te dañoo amul pexe maanaam li leen ko yàlla forcé moo tax ñu koy def te force la fi mu ne buñ ko defut am ci bàkkaar ñàkk am bàkkaar ndax ñu koy jéem a def di ci jéem lañ man te ca lañ am sëkk nag dolliwuñ ci dara mbir mi it manees ngaa yam ci waxtu yu juróom ba pare di am loo xam ne kay fanaan ay ati at kay fanaan ay guddi du ko am fi mu nekk mooy ci xol bi ki set ki sell ki ab xolam set ndax ñi ngi wax ne Cheikh Mouhamadul Fadil mas nañ koo laaj lan moo tax du woor kooru ngàtte nga yeeg wala yeneen yi des mu ne boo dul def lu bon loo def ci lu baax mu doy waaye ñun nag ginnaaw ci lu bon lañ dëkk te ñu jéem a def lu baax lu bari ndax da ngay gis kuy door a jug yëggut fenn bëgg a jël boppam teg ko fa sëñ Fallu nekk moom julli juróom boobu ci lay yem koor weeru koor googu ci lay yem sëkk du ci dool dara te ab xolam setut jéemu koo setal jéemu koo raxas ak ruuwam dara dolli ko wu ci maanaam jéemut a dundal ruu gi ndax ruu gi soo ko dundalee su yàggee moo yaram bi dañuy tolloo poids jamono ji yaram bee koy ëpp doole ndax moom nga gën a dundal ci ruu gi waaye soo ko dundalee lu yàgg moo yaram bi dañuy xaw a tolloo poids léegi fi ñuy tolloowee nag ngay gën a dundal ruu gi yow su yàggee ruu gi day dem ba ëpp yaram bi doole ci dundal ruu rek moo wax ci kenn ku gàtt monsieur Abdou Khadir Jeylaan ñi ngi wax ne toog na 1 an boo xam ne toog na 6 mois yoo xam ne benn ñebbe la lekkoon ci dundal ruuwam ba mu ñeme xiif bi mu dem ba caag toog at moo xam ne mi ngi lekk waaye naanut toogaat at moo xam ne mi ngi naan lekkut toog at moo xam ne lekkut naanut te da koo entraîné ndànk waaye ñun dañuy jox biir bi li mu soxla lépp boo paree nelawi nag moom biir moom bu jëlee li mu soxla lépp nelawa ci tege mënoo jaamu yàlla mënoo dundal ruu gi mënoo ci def dara te suñu ruu bu dundut duñ mën a am ubbeeku dëgg-dëgg ci sëñ bi te lii moom wér na péng ne ay nit a ngi fii ci dëkk bii ak feneen fu du dëkk bi di jàkkaarloog sëñ bi nii ma jàkkaarloog yéen di ko gis sëñ bi jëxran du gént du nelaw du dara lu ko waral dañoo nekk ci lim bëgg ku nekk ci lim bëgg nag mu wàllu la te am na loo xam ne nag war nañ ko rus loolu moom ci sama bopp laa koy tàmbalee li yàlla di wax naan seytaane dama ko dàq ngir yéen ñun doomu aadama yi yàlla dafa sant seytaane mu sujjootal aadama mu bañ mu dàq ko alak ko léegi ñun ñii nga xam ne ñoo tax yàlla dàq seytaane ñu wëlbati ku dem di toppaat seytaane bàyyi fi yàlla te ñu bari ci ñun moom la ñu def léegi nag yow soo amee aajo soo koy ñaan ci barkeb sëñ bi ngay ñaan ku fi am aajo ci nun ci barkeb sëñ bi lay ñaan ku fi jaaxle di si Abdoulaye doon wax ku ne mën ngaa am sëriñ waaye bu ñu la tegee ca jàkk di la yóbbu dey ku dul sëñ Tuubaa yaakaaroo ko fa ñun ñii fi mu nekk ku ne mën ngaa am sëriñ booy tudd mais gis nga soo génnoon dara
jàkkaarloog fii gaynde sëñ Tuubaa ngay njëkk a tudd moom ngay njëkk a tudd ndax moom nga yaakaar ci lu mu mën a doon nag. su la nit ñun ñii nii sama xeet gi nga xam ne duñu dara te ngay nuru dara ci kaw te sëñ bi dala sagal saa su ne moom dafa mën a sagal nit da ngay ñëw wax ma sa aajo man la baax na naa la ci ñaanal su ma demee toog yàlla faj ko nga am sëñ bi jàmbaar nga de maanaam waaw ma xéwali yàlla du ma ci dara sëñ Tuubaa moo lay sagal pare bàyyee la ak sag bi moom te du xaw sutura mukk. léegi ki nga xam ne boo amee aajo moom nga koy ci barkeem nga koy ñaan man nga koo ñaan moom ndax yàllaa ko may mu am dara mu am yàllaa ko mayut frontière ci magasinam yi. maa ngi dégg Cheikh Moustapha Salih muy wax ne yónente ya jiitu muy yónente yàlla Nuux yónente yàlla Ibrahim yónente yàlla Isa yónente yàlla Moussa yàlla dafa xaajoon kii bi ci ñeent léegi Nuux moo fondement Ibrahim ñëw def finition yeeg yooyu Moussa ak Isa ñëw yeggale yónente bi ñëw nag ñu jébbal ko caabi ji. léegi sëñ Moustapha Salih mi ngi wax naan yónente bi sallallahu alayhi wasallam moo jël caabi ji jox ko Sëriñ Tuuba maam caabi maam mbir mi ma wax ni diine la diine ci Nuux maam ma wax ne Nuux moo ko fondement léegi bi yii yëpp yeggee bi ñu ko tabaxee ba kër gi yegg ba mu doon kër gu baax gu yegg yónente bee jël caabi ji nag ginnaaw nag mooy xaadimu rasul mooy abdullahi wa xadimu rasulihi yónente bi sallallahu alayhi wasallam moo jël caabi ji jox ko Sëñ Tuuba ginnaaw Sëñ Tuuba war a def maintenance bi Sëñ Tuuba faaw mu am xam-xam bi nekkoon ci Nuux ndax Nuux moo fondement yow yaa war a sàmm bâtiment bi faaw nga xam fondement bi fan la jaar fan ak nan la def ngir su naree yàqu nga mën koo defar ndax maintenance sañ ko def loo defar nga xam ne kon Sëñ Tuubaa dafa njëkk a boole avant ma ñëw ci yonte bi dafa boole xam-xam bi dekkoon ci Nuux yonente yàlla Ibrahim yonente yàlla Muusa yonente yàlla Isa ba pare yonente bi nag joxaat ko ay mbóotam mooy tax mu mën a sàmm diine ji man koo aar léegi ñun ki nga xam ne moo yor cër bi gën a rëy ci àdduna mooy abdullahi wa xadimu rasulihi moom mooy liggéeykatu yonente bi loolu xam nañ ko ab jaamu bi yàlla la buy liggéeyal yonente bi ginnaaw cër bi gën a rëy ci àdduna moo ko yor yàlla moom la jël teg ko mu gën a kawe ginnaaw yonente bi mu sës ci moom rek ba ñuy kenn daanaka ndax ci melo yonente bi sax ci ni ko sëñ bi di waxee ci jës bu yaa mulhiman qad wafaqa salli ala man xuliqa wal xalqa faaqa xuluqa kal xalqi wal tusallimi nga wëy noonu ba ci suma juum fukki bayit ak ñaar wala fukki bayit ak benn ni sëñ Musaa Ka bi muy tudd melaw sëñ bi muy tudd bindub sëñ bi da ngay gis ne sëñ bi ak yonente bi bu dee différence ci zahir daanaka benn lañ ci am muy weex ak ñuul jeex na ñoo tolloob taay ñoo tolloo lépp sëñ bi da koo copier ba mu jeex tàkk amul dara lu mu bàyyi ci moom ñi ngi wax ne njaarim toog nañ fa benn bés dégg naa ko sëñ Ahmadu Daar Muxti ñuy jàng ba yegg ci bayit bi dama koo teewluwut bu baax wan fajaral maa un namir li ko jiitu foofu nee na loxo yi sëñ bi di génn ndox sëñ bi di ko jéem a nëbbu waaye daa mujj ndox mi mujjee bari lool léegi yow nit koo xam ne moom la yàlla def mu gënal ko ñëpp ab xejjam la ñu ko Cheikh Muntaxa di waxee ab xejjub suñu borom la waaye suñ jafe-jafe ñun ñëpp nag mooy li sëñ Muntaxa di wax it moom laay waxaat dañoo waroon a jàngi wuti xam-xam ba noppi doog a jéem a sóobu sëñ bi nag waaye ñu bari ci ñun dañuy jóg rek dëgmal su boobaa ni nga dëgmalee doole ja ngay duggee moom ngay génnaatee ndax da ngaa duggeewut benn xam-xam maanaam da ngaa dugg ci lëndëm te xamoo wala ci leer gu ëpp ci yow wala ci lëndëm leer gu ëpp ci yow sëñ bi sax amul dara lëndëm moom nuurun ala nuur la amul dara yu lëndëm léppam leer la ay leer yu tegaloo li sëñ bi sax ay leer yu tegaloo fu ñu dajal lëndëm dana fa sori sëñ moom ay leeri leer la nga dugg ci leer nag mu ëpp ci yow te xamoo fi nga war a jaar xamoo ni nga war a def xamoo ci dara léegi nag su dee yow sàkk nga xam-xam dëgg la li yàlla may sëñ bi wala nekkut ci ay xam-xam wala yii wala nangam waaye xam-xam bi ngay jàng dana la dimbale ak it ndaw li mu jéem a xam lan la sëñ bëgg ci moom kii ndaw toll ne man mii li ko sëñ bi sant lenn la muy jàngi lañ ko sant amul dara luñ ko sant liggéeyloo wuñ ko dañ koo jàngiloo ndaw day wut xam-xam ndaw day jàngi muy man muy sama morom mu toll ne man toll ci nag yoroo kër sa baay yaakaaru la sa ndey yaakaaru la li ngay def mooy xëy toog ci kër gi nelaw ba tisbaar nga yeewu jox la añ te bu añ bi yéexee ñëw nga kaas sëñ bi da ngay jàngi da ngay wuti xam-xam ndaw daa war a jàngi mag mi
ndaw nag jàng ak jaamu yàlla lañ ko sant. ndaw liy sàkku xam-xam fi mu ne ndaw li nga xam ne ma jox ko misaal ci yéen ndaw yi nga xam ne dañoo santaane ab tool bu doon ndaw mu tombeeg bisu jàng fi mu ne tool bi ñu santaane tombeeg bisu jàng suy xëyi ca jàng ma na ci yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa wala buy jàng bi set ndax su dee day jàng ngir liggéeyal Sëñ Tuubaa bi set buy jàng dana ci ami tiyaaba yoo xam du xam sax moom nu mu toll. ndaw day jàngi fi mu ne buñ santaane ab tool jàng teew fee da ngaa war a dem jàng kenn santu la nga dem fa tool yi am nañu ko defar ay mag a ngi fi yow boo yeggee fi mu ne la nga fay def mooy dagg tuuti photo wu ñibbisi moo fi ëpp. bu foofu jàllee mag mi tollu fenn li ko sëñ bi sant mooy dem liggéey. mag day liggéey mag mi dafa war a dem liggéeyi wuti lu lew ndax biir bu ci lu lew nekkul diggante boobu loo ñaan yàlla du nangu te alal ju araam ji nekk ci sa biir dalay xiirtal ci mooy yàlla fi mu ne li fekk mi ngi sa biir. mag day dem liggéeyi boole kook jaamu yàlla ndax liggéey bi fi mu ne jaamu yàlla kii xëy ci métier mën naa ko jox exemple ki nga xam ne dafay xëy yow nga xëy ma joxe ko exemple boo xam ne gis nañ ko ci dëkk bi yow nga xëy ginnaaw jàngoo woon defee woon dara yor say dool lu bari am na koo xam ne fi mu ne avant muy xëy doll boobu yi nga yor jàng na ko ñetti yoon wala ñeenti yoon xëy solub costume am mbaa mu sol beneen yére taalub otoom romb la di liggéey nga naan xool leen niñ tardé yow yaa tardé moom li ngay jàng nii jàng na ko pare ci suba gi door laa romb yow yaa liggéeyut. te gis nga jumaa ji tegale wuñ fa ay téere ay birig lañ fa tegale birig ya xaalis a ko fa def xaalis ba fu mu jógee dañ koo liggéey. jumaay njaareem jee xaalis ba fa nekk xaalis bañ fa jumaay njaareem wax nañ ne jamonoy sëñ bi 800 nangam ci ay dërëm booba lañ dajale bi may dégg sëñ Maodo Khayri nee na bi mu koy xaymawaat ci jamonoom ay 1979 booba 200 nangam millions la woon moom lañ fa def 200 nangam millions yooyee su fekkoon murid yi dañoo xëy toog la leen sëñ bi sant defu maam xëyuñ jànguñ liggéeyuñ defuñu dara mënuñ koo joxe ndax sëñ bi buñ laajee addee doo ma jël jukki xasida yi dama ko jox ba addee ju tabax jumaa ji doo ma jox ay jukki yi tegalewu ma ko mënu ma ci jënd ciment liñ la ci sant ci xasida yi mooy soo xëyee nga am ci ab dog murid bu ne da ko war a moom ab dog maam nga ne su ma xëyee naa jàng rab bii benn yoon bi seet bu ma xëyee naa jàng astaghfirullah bihi benn yoon bi seet su ma xëyee naa jàng nangam benn yoon menn mat gis nga rab bii boobu li muy gàtt mbindum sëñ mën naa gàtt ci gis waaye lam ca dëxëñ xamuñ ko ndax ca lawhul mahfuz da ko jëlee te lu jógee ca lawhul mahfuz nag ñun xamuñu ci dara ndax suñuy bët yëggagu fa xasidati min lawhi rabbi wa min su ma juumul léegi nag ki nga xam ne mbindam da koy jëlee ci lawhul mahfuz da koy jëlee ci yàlla moo koy sàlli mi bind mu koy bind ñëw jox la ko ngir nga jàng ko soo xëyee yow murid bi alxuraan ji soo ci mënee jàng bu dee mukkaloo alxuraan boo ci mënee jàng gis nga benn saar maanaam bis set boo xëyee nga jàng qul wallahu ahad soo paree dem jàng sa rab bii gis nga génn dem liggéey nag li des nag liggéey yoo koy maye de te liggéey boobee ngay def li lay wan ne liggéey lañ war a def mooy sëñ bi biir këram formation professionnelle bii xew léegi bii nii nga xam ne moo am jamono ji ba ko sëñ bi tàmbale kenn xamut kañ la sëñ bi li mu doon am ci biir këram lépp muy li muy sol yére yi dàll yi lal yi lépp ci biir kër gi lañ ko defaree lépp nag amu ci lenn loo xam ne ci biti lañ ko daan defaree lépp ci biir est-ce que mag ñooña bu ñu doon xëy toog fañ war a ki war a ñëw xëy toog yor jukki ba ngoon mu wàcc est-ce que dana yére bi dana pare déedéet te moom nag ginnaaw sëñ bi lii la sant nga def ko ci nga ëppi tiyaaba fi mu ne yow mi sëñ bi sant ne la yow mi sab sëriñ sant del nelaw boo xëyee nelawal ba tisbaar kii sëñ bi sant ko boo xëyee jàng alxuraan ba tisbaar gis nga li ci des moom coobare yàlla la yéene tolloo sëkk ndax kenn ku ne ci ndigal la nekk mbir mi ci ndigal la nekk mbóot mi ci ndigal la nekk ak bañ a xalaat ba léegi maa ngi dégg ci sëñ Modou Khayri mu ne sëñ bi bu la santee dara maanaam bu la sëñ bi waxoon li yëkkatil ma ëkk wi rëy lool te xalaatoo ci soo demee ëkk wi day woyof ci yow waaye nee na bis boo ci xalaatee soo demee mënu ko yëkkati ndax li ngay sek saak naan est-ce que mën naa nekk est-ce que mënta nekk te ñun ñëpp ci loolu lañ nekk ku ci ab sëriñ sant dara moom daa mett de li muy santaane nii bis set mu santaane dara waaye léegi yow loolu da nga ko mën a booleeg di am lu baax mënta nekk yow benn jëw nga nit ki ñaareel lan la sant defoo ko te lan la sant it boo ko defoon doo ci am benn yool ndax xuntu nga lépp li gën a métti mooy ñu sant la dara mu leeral da nga ko def de force da nga koy def de ba pare nga xuntu ko yow yaa ngi koy def ba pare amoo ci benn yool ab coono la ab coono kese nga ciy jëlee
léegi nag ñun suñ jafe-jafe suñ digg ak sëriñ bi ñuy jokk wala ci sëñ bi wala ci yu mel noonu mooy dañuy bëgg a jël logique la ñuy bëgg a indi ci sëñ bi. sëñ Tuubaa gis nga ku ko seet ci logique ba addunay tukki doo ko gis daraam dafa logique wut daraam waaye nag am na mbiri zahir yu ñu mën a jàngat maanaam ci li ma wax sànq kii liggéey mu dem roy ci mag mi nekkoon ci kër sëñ bi di liggéey mag mi nga xam ne moo yoroon maanaam mag moo yoroon yére yi wala mag moo yoroon nàngam ak it nit it gis nga yow mi jàng dara ab xasida wala dara bëgg cee jariñu tey yor ab liggéey da ngay teg zahir si ci yoon nag yaa ngi yoru place di jaay ba pare doonu murit yow murit bi fi mu ne li nga ëppalee ki dut murit moom mooy sëñ Tuubaa jullit ngeen yéen a ko bokk sëkk yéen ñaa ñëpp ay jullit ngeen la nga ko ëppalee nag gëm na yàlla gëm nga yàlla gëm na yonte bi gëm nga yonte bi nga ëppalee ko gëm sëñ Tuubaa te gëmu ko doy na sëkk ëppale ci àdduna léegi nag yow mi yor ab liggéey di xëy da ngay xëy heure di wàcc heure teg liggéey ba ci yoon teg maanaam da ngay organiser zahir si sëñ bi doog laa mën dimbale ci baatin bi ndax it da ngay wutal sëñ bi laay nag bu sëñ bi xëyoon xëy jekk-jekk xëy xool say mbir liggéeyoo defoo dara mu xëy kii la ñu naan kii lim yor fu mu ko jëlee teemaa def ne moom kañ la dara di sotti da nga koy wutal lay li ñu naan yàlla da nga koy tànnal lay soo koy ñaan dara yow mi liggéey boo mën a yor da ngay teg zahir si ci yoon zahir si da nga koy organiser zahir moom dañ koy organiser teg ko ci yoon ngay def ni ko ñëpp di defee nga dem xooli xam ña ko jàng xam ko nga dem fa di ko gëstu ba man ko la ca des nag baatin bi sa yoon nekku yow bul jéem a gëstu yu baatin ak nangam li ci des sëñ bi dana ko def waaye nag sëñ bi nag du jékki-jékki ñëw fa organiser wut mu koy jéem a organiser de déedéet la ma waxoon Cheikh Al Moussa ak Cheikh Mahamadal Fadil na leen raxas leen ba mu set duy moom maa koy dal sama bopp léegi nag ñun ñii bu ñu raxasee ba mu set sëñ bi duyal ñu ginnaaw ñu bari tey amatuñ am Cheikh Moussa am Cheikh Mahamadal Fadil ñi ngi fi de ñu mel ne ñoom ñu mel ne doomi sëñ bi faat na waaye ay nit a ngi fi ñu la mën a raxas ba nga set waaye ginnaaw yow mën naa am ci jamono tënkoo léegi jot gi mayu la ko wala nàngam da ngay jéem a bàyyi sa kim kàttan yenn bàkkaar yu mag yi su jàllee nga jéem ci di wut yiw foo toll su loolu jàllee nag ngay jéem di raxas sa bopp saa su ne raxas nit ki fi ne bu xëyee daa saa su ne daa war di tuub te murit bi moom li ko sëñ bindal pour mu tuub yii doone ci sëkk tawbatun nasuux astaxfirullaha bihi taxmiis te yii moom ku koy jàng amut sikki sàkk te ginnaaw yow ware moon jël sa kurus gii di wax astaxfirullah toog ci néeg bii li ngay wax xamoo nangu nañ ko xamoo nanguwuñ ko fi ne ñun ñu bari li ñuy wax suñ plafond yi génn ko waaye ginnaaw moom li muy bind nee na la yàlla nangu na ko ba pare yàlla da koo nangu ba pare doog koo ñaanloo li muy bind yàlla nangu na ko te boo ci tuubee set wecc ci bàkkaar léegi yow am nga loo tuubee maanaam murit mooy ci ëpp sens ci àdduna sëñ bi da ko waajalal lépp traceel ko lépp ba mu yegg waaye dafa mel ne ñun dañoo gisul yoon wi maanaam bu fekkoon yoon wi sëñ bi salaate garazaaru gii la jëm ñun ñi ñëpp ñi ci ëpp ña nga marché Ocass maanaam nii ngay xëy jëm yoon wi sëñ bi tracé nii la nekk kañ ngeen di daje nii wëg nii kañ ngeen di daje ci àdduna te it saa su ne da ngay dégg ñenn ñi di wax ne man ngaa def loola neex soo faatoo sëñ bi dana la wàllu même bu la sëñ bi di wàllu sax xanaa war ngaa rus nag te am gàcce ci ki la defal lépp sa dund ba sonnoo ba bi nattu yi desee tuuti bi nattu yi desee tuuti ñu ngi koy wax ci njaareem sëñ Anzor Jaxate nettal na ko ne bi nattu yi desee sëñ bi dafa wax ne benn bi sëñ bi dafa génn ci jàkka ji di dugg ci biir jekk-jekk mel ne ku daanu xëm est-ce que waxuñ noonu la wëyee yaakaar naa ba waxtu wi del si waat xaw ma ba timis gi bi mu jógee mooy leen xanaa li ma def démb jaaxal na leen ñu ne ko waaw mu ne suñ borom damaa wan ay nattu ma ne ko lii foo ko jëmee mu ne ma ci sa ñoñ ndax damaa baaxoo yow def nga lépp daanaka waaye nit nag mënu ma koo may dara te sonnalu ma sëñ bi ne ko mba xam manees na ma koo teg neen sunu ba subhanahu wa taala ne ko waaw te ci sëñ bi lañ mës a déggee ci àdduna nit kuy taxaw ne la sama borom nee na yàlla nee na maanaam ku jege yàlla xeetu jege googu nga xam ne yàlla day wax ak moom direct su waxut ak moom direct jibril la yónni ci moom bu yónniwu jibril ci moom yónni bi sallallahu alayhi wasallam la yónni ci moom waaye keneen ku sëñ bi di yónni keneen ku yàlla di yónni ci sëñ bi amul ñaar ñii la doxale woon ci digganteem daanaka mooy jibril
wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam te ñoom lay yónni léegi ku mën a dugg ci biir wala ku dugg génnaat wax la dara ne la sama borom nee na sëñ bi jël nattu yooya la mu daj Gabon lépp su ma juumul juróom-ñetti at ñëwaat ñeenti at mbaa juróom ndax dañ cay xaw a am wuute tuuti gànnaar ñëwaat ca yéen noonu ñëwaat fukki at ak juróom njaareem nga xam ne bi mu jógee ca yéen di ñëw amoon na yéene jaar ci dëkk bi waaye nee nañ bi mu ko jubee sëñ Hamza nee na suñu borom dane ko sa bët bu tegee ci dëkk bi ma far li ma la defal lépp bu tegee sa bët bu tegee ci Touba mu génn loolu def loolu lépp daj coono yooyu yépp tàmbalee fi cooree tàmbalee fii jóge fii mën nañoo wax génn Touba ci dem Mbàkke Baari Jolof jóge Mbàkke Baari Jolof mën nañoo wax dem Ndar coono ya mu daj Ndar jóge Ndar dem Dakar coono ya mu daj Dakar benn ci coono Dakar yi benn doy na sëkk mooy bi ñu wax ne dafa dugg ci néeg bi teg ndax bi ñu wax ndax sëñ Amsatu mi ngi wax ne néeg bi dañ koo natt ci nit maanaam jëmmi nit ki ni mu toll noonu la néeg bi toll fi mu ne mënoo wëlbatiku mënoo sëgg mënoo siggi mënoo def dara mu dugg ci néeg bi nee na bi mu tegee tànk bi rab bi dafa jam basar sëñ Amsatu nee na xeec yi ci ginnaaw ñëw yi ci wet yi ñëw yi ci kanam ñëw yéen a ngi imaginer ñun ñii kenn ku ne waxuma la xeec daa bari nga jël ñaari puso benn bi nga jam ko sa benn tànk bi des nga jam ko sa ginnaaw li ngay yëg kenn ak tànk bépp def ko ba ñu ngi wax ne bi mu génn sax tànk bi dafa xawoon a kii di nàcc ak yu mel noonu te amut benn saa boo xam ne xalaat na leneen lu dul boroomam kooku coono yooyu mu daj foofu dem Gabon daj fa lu ne jaamu yàlla gu tranquille sax am na ci diggante yoo xam ne mënu ko war a am def jàkka ñu daaneel ko def nangam ñu dindi ko lu ne mu daj ko ba ci nattoom bi ñu wax ne mooy nattoom bu mujj ndax daa mel ne yenn saa yi bu dee jëmmi histoire day am wuute ndax histoire moo demee noonu taarix day bari yenn saa yi ay wuute yu muy am waaye li ma déggee ci ba léegi ci mag moom yi ne sëñ Amsatu ko wax sëñ Modou Khari mooy sëñ Amsatu ko wax ne ko sëñ bi neen nattoom jooju mooy nattoom bu mujj mooy biñ koy tiire fital yi sëñ bi nee na li sëñ Amsatu nettali biñ koy waaj a tiire nee na Sayyidina Jibril dafa wàcc ne ko ba xam laaj tubaab ba xam mën naa koo gis ñu taxaw ci biti tuuti mu ne ko sa borom neen lan nga bëgg ban xeetu alag nga bëgg ñu alagal la ko sa noonu yii nee nañ sëñ bi xelam dem ca yonente bi sallallahu alayhi wasallam bañ ko waxee loolu yonente bi ne ko na nga leen jéggal te xamal leen ne ab yonente laa sëñ bi ne ko jéggal leen afawtu anil a'da'i turran coono yooyu mu daj yépp daj lu ne jéggal leen bi mu ñëwee nee nañ bi mu taxawaatee tubaab yi bi ñuy waaj a tiire dañoo gis Sayyidina Jibril sëñ bi waxoon na ko jéggal na leen waaye bi sëñ ñëwaatee bañ takk ko ba koy waaj a tiire dañoo gis Sayyidina Jibril mu jiite ahlu badri taxaw jàkkaarloog ñoom nga xam ne ñi nga wax ñu bari ñi nga xam ne tubaab bi nee nañ 5 la tàmbale 5 4 3 2 1 bu nee dara rek ñu tiire bi mu nee 0 rek ku ne day mel ku ne fital ga nga yor am na ñu wax ne ku ne ba nga tiire moo la rey am na ñu wax ne it ku ne ba nga yor na nga koo dóor sa bopp te yëgoo ko ndax ahlu badrin ma nga gis kooku daj coono yooyu bi mu ñëwee gànnaar kazalika mu daj fa coono yu baree bari benn ab nattu des ci boo xam ne ci ñuñ la jëm si woon ngir lan ngir yàlla kuy wut ci moom dara faaw nga am ab coono mu jëlaat nattu boobu ngir bañ nga sonn nga ne ëllëg doo bokk ca ñooñee nga xam ne nee woon na ëllëg ku ca bokkut doo ko sagal mooy bu yàlla woowee yonente yëpp yonente bi sallallahu alayhi wasallam bu jàllee yonente yëpp ñëw saxaaba yi ñëw ñu woo borom jamono yi ñu ñëw ba mu yegsi ci moom buñ ko tuddee ñooñee di jug di ko ràmmul kenn ku ne ci ñun war na cee jéem a bokk ëllëg man de bu ma sañoon ëllëg ma jéem a ràmmul sëñ bi la ma man sama kim kàttan waaye nag mbir mi du yem ci mbébét moom dara mbir mi da ngay am yitte himma da ngay am yitte ju kawe da ngay am yitte ju kawe pare jéem a dox jëm ca ndax yitte kese boo ko amee te doxoo jëm ca du la jariñ dara da ngay am yitte am jom ci li ngay def jom ji mooy coono bu la dikkal ci mbir bi nga muñ ko amuk farlu mooy li la war ci yitte ji xam nga li la koy may nga cee jéem a nekk ba ëllëg nga mën a bokk ca ñooñee di sagal sëñ bi neen ku ko féetewul foofu ëllëg féetewoo ko fenn ak fi mu ñu féete yépp
ak lim ñu defal lépp ak coono yi mu daj ci ñun yépp te ëllëg ñun mënuñoo jéem ci suñ dund ñun jéem ba ëllëg ñu bokk ca ñooñee di ko ràmmul ndax ràmm gi moom xista bu wér la ba léegi sëñ am sa too ko nettali moom moo ko wax sëñ bee ko nettali ca gànnaar am na ci boo xam ne sax balaa may ñëw ci boobu ku ñuy wax suma naar bi su ma juumu tagana la tudd tagaana yaakaar la tudd daa ñëw ci sëñ bi nuyu ko bay dem di ko sëñ bi ñaanal muy jooy sëñ bi ne ko looy jooy mu ne ko xanaa ragal bàmmeel ne sëñ bi ne ko damaa xam ne su ma faatoo te awma dara lu jóge ci yow te te mën ngaa ñibbiwaat Sénégal te boo ñibbee danañ sore te fa ma jëm nii sore nañ ne ko bu ma faatoo te awma dara jóge ci yow naa torox naa sonn lool ne ko soo ma mënoon jox am mbind sax ab téere wala yu ni mel ma takk ko su ma faatoo sama xel mën a dal ma xam li yaa ma ko jox sëñ bi ne ko jëru ko ne ko lu ma sore ne ko ni nit ñi toll ci garab yi ne ko ni mbindee fi toll bokk ci garab yi ci mala yi ci malaayika yi ci jinne yi ci nit ñi bu ñëpp faatoondoo woon ci benn saa ma nangoo leen ñoom ñëpp kenn ku ne ci benn saa ginnaaw boobu dañuy wax ne mag ñi dafa am benn jamono bu ñu yeggoon ci gànnaar ba xiif nga xam ne nañ benn saako damaa xamutu la ñu wax ne moo ca nekk moo fa nekkoon ba léegi yi may wax nii yëpp sëñ Amsatu Jaxate ko nettali ku ñu wax sëriñ Modou Xayri Jaxate ku daan waxtaan la ñu bari mën nañ koo xam ci yéen ndax dama dut bëgg di wax xista boo mu càll la ndax yoon wi daa bari jamono ji dañoo bari xista lool gars yi moom gis nga fi mu ne ku xëy kenn ku ne it boo xëy créel sa maam xista bu bees moo fi ëpp moom xista yi dañoo bari lool léegi nag moo tax di wax loo xam ne amut benn càll la amut fenn foo ko teg day xaw a doy waar bu ëpp ndax am na koo xam ne fi ne yow gëm na la gëm goo xam ne loo wax mu gëm la te bu dee la ngay wax nag yow ñeme nga yàlla gu toll ne organiser ko ba mu normal nga dëppale kook sëñ bi toog di ko wax nit ki gëm la nit ki defu dara yow la lépp yow la moo tax booba nee nañ sëñ bi dafa mag ñi dañoo xiif benn saaku nekk fa bu ñu xëyee benn ngëpp la ñuy lekk am ngëpp ci saaku boobu damaa xamutut lu ñu wax ne moo ca nekk am ngëpp la ñuy lekk su ma juumut bu ñu lekkee ba waxtu woowu dellusiwaat doo lekkaat fi mu ne ngëpp bi yaa xam da nga koy tuur da nga koy lekk da nga koy sànni noo ko def baax na waaye doo lekkaat ba waxtu wi dellusi ñu dem ba benn jamono nag mbir ma jékki-jékki jeex saako ba fa nekkoon jeex xam nee nañ sëñ bu xëyee daa def lu am mbaar ci ëtt bi bu xëyee dafay toog mag ñi jàkkaarloog moom di ko xool mag ñi toog gi ñu toog ak sëñ bi ndax ñoom seen ruu dund na ba ñu yegg foofu toog gi ñu toog ak sëñ bi jàkkaarloog moom duñ xiif fi mu ne nga xam toog nañ ay fan lekkuñ nga xam ne ñoom ci sëñ ci li ñuy jàkkaarloog sëñ bi ci la ñuy lekk nee nañ bu ñu demee ba waxtu timis sëñ bi jox leen ay jukki alxuraan wala xasida wala daal nga koy jàng maam waxtu wi sëñ bi dugg wala dara dala jox ab jukki nga koy jàng nga xam ne yow fi ne doo yëg xiif ngir sa ruu gi ngay dundal mais ñun ñi ku ci toogoon fii ci biir yorub jukki xëy suba ba ngoon da nga xiif goo xam ne ndax lan yaa ngi jàng dëgg la de yaa ngi am tiyaaba waaye sa xol des na te sa ruu des nga ko dundal léegi nag boobu nee na bi ñu yeggee ci xiif googu ku ñu wax su ma juumut Moodu Maxtaar Mbay la tudd su ma juumut mooy bàyyi Galu Mbay mii nee nañ mu ñëw fa Moodu Maxtaar Mbay moomu ñenn ñi nee nañ moo njëkk a jébbalu ci Sëñ Tuubaa nee nañ ñenn ñi nee nañ ca ba sëñ bi nekk ca daara ji la jébbalu yoon waaye da koo fésalutoon ñi desit nee nañ moo njëkk a jébbalu sax Cheikh Adama Gueye waaye loolu moom ginnaaw Cheikh Adama sëñ bee bind ne moo njëkk a jébbalu ci man yooyu moom duñ ci dugg bi sëñ bi toogee ne leen sëñ bi toog ci mag ñi ba caag mooy leen gisoo leen kenn ku jóge fenn gan guy ñëw ëndaale luñ lees mën a jëfandikoo ñu ne ko déedéet mu ne déggoo leen ko fenn ku jege it ñu ne ko déedéet nee na sëñ bi xaw a muuñ nee na Moodu Maxtaar Mbay moom joxare bi ko ne ko man de Mbàkke jaaxal nga ma boo demee kër maam Thierno ma nga moo rawub tabaski te yàgg ko jox soo demee kër Cheikh Anta moo rawub tabaski te yàgg ko jox maam Cheikh moom yaakaar naa maam Cheikh Anta moom ñun ñëpp xamoon nañ moom ni ko ku tedd ki mën nañ ko wax ni mu ko defoon ci yenn teranga yi ne ko boo demee kër Ibra Fall sa jàmba moo rawub tabaski te yàgg ko jox nga toog fii di tumuranke sëñ bi ne ko Moodu Matar ñooñi ndax pour man ndax baatu tubaab bi sëñ bi utilisé bu ko waaye damaa xamul neneen nu ma ko mën a waxee mu ne ko pour man ñooñu yoruñ dara ne ko tuskare gii ma nekk ak yéen mooy seen texeg àdduna ak àllaaxira foofu la ñu wax ne fa la sëñ bi waxee ramm gi ne ko ëllëg nag bu yàlla sunu borom subhaanahu wa taala di tudd borom jamono yi yonent yi ñoom ñëpp ba yegg si ci man bu ñu ma tuddee
nee na sëñ bi moo ne ko booba su boobaa yónnente bee jugal boppam nag di ma tagg daan ne kii mooy ki may liggéeyal kii mooy nangam kii mooy diw sëñ bi neen yónnente boo koy tagg bis boobaa nee na it nitam yi danañ rammoo bañ naan waa ki ñu tudd anamu léegi ñun ngir yàlla na kenn ku ne jéem kim kàttanam ba ëllëg mu jéem a ramm kenn du baatin de ram mi du mbirum baatin de xam nga fii it li ñu yàqal lu bari mooy baatin bu bari fii lu ñu jël ba koo def baatin sëñ bi lu ci bari zahir la dara lu ci bari du baatin nit day def xel mu rafet nga tàyyi koo def nga ne baatin naaj joxe exemple kenn Cheikh Moustapha Salih nga xam ne su ma juumut sëñ Moustapha mii ci biir moo ma ko waxoon te moom la ko sëñ Moustapha waxoon nga xam daan na wax ne bi mu daan jàng xam-xam ngir ci baatin bi laa bëgg a wax foofu diggante bu gàtt rek jàll bi mu daan jàng xam-xam Cheikh Moustapha mu sëñ Salim bu daan jàng bind bi maanaam majaalis ni ñu koy defee nga xam da ngay firi su ñëwee dana jàng yax bi ak firi mi 50 fois bu ñëwee balaa toog lim jàng bindu bees bi dana ko jàng 50 fois mook olof bi su paree jàngaat ko noonu 50 fois léegi sëñ Moustapha moomu dem ba am 40 ans 50 ans toog fii di tari bayit nga naan sëñ Moustapha ak a yéeme ak a mën a mokkal lam daj ci mokkal boo ko dajee mokkal da nga caa dajut dara moo tax doo gaaw a mokkal dara suñ jafe-jafe nag yu bari yooyu la maam dañoo jël lépp def koy baatin te lu ci bari zahir la nag yàlla xam ne lu ci bari du baatin fi mu ne am na yoo xam ne xel mu rafet la am na yoo xam ne coono la nga bëgg koo def baatin ramm googu yi sëñ bi wax ñun kenn xamut ci suñ bopp dara suñ jullee xamuñ nangu nañ koom nanguwuñ ko waaye ñi ngi koy def ngir ndigalu yàlla la ndigal yooyu dañuy jéem a def lañu man jéem a bàyyi tere yi suñ kim kàttan tere yi moom rawatina bàkkaar yu mag yi jéem koo bàyyi suñ kim kàttan yu mag yi moom da nga ko war nit kenn ku da ko war a jéem a bàyyi définitivement moom jéem di ko éliminer ndànk-ndànk su bàkkaar yu mag yi jàllee nag nga door a ñëw ci yu ndaw yi waaye àdduna moom lépp étape la ndànk-ndànk ngay def ba am li nga bëgg léegi nit ki yooyu mu jéem noonu ndax soo jéemee nag yàlla fekk si la soo jéemee it sëñ bi gàttandu la yow yi ngay jéem wala sëñ bi gàttandoo ëllëg mën ngaa bokk ca ñooñee di ko sagal di ramm lim ñu defal li may wax saa su ne lim ñu defal coono bi mu daj moom lim doon wut sëñ bi lim doon wut am na ko ca gamoo ga ba muy ñëw juróom-ñetti at yi ca la am lu mu doon wut waaye nee nañ booba juróom-ñetti at yi dafa des ñeenti weer ba léegi sëñ am sotoo ko wax dafa des ñeenti weer yooyu bi sëñ bi ñëwee yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yàlla sunu borom xamal yonent bi ne ko xamal ko ne ko nattoom yi de jeex na maanaam lim doon wut moom am na ko waaye gànnaar lañ koy fayee nattu yi jeex na waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamal ko nattu yi jeex na waaye nag da ngaa farlu goo xam bu ñu la joxee dara 11h ne la tàkkusaan la war a pare balaa tisbaar nga pare moo tax nattu yi at yi gaaw maam mbir mi xaw a tax a ñëw am na ñu wax loolu am na ñeneen ñu wax ne it de tubaab bi da ko faa bëggoon a jëlee ndax tubaab bi heure bu koy jëlee ci coobaree suñu borom la ak ci ndigalu suñu borom gi muy jox sëñ bi saa su ne di ko jaaree ci yonent bi wala ci Seydina Jibril wala yàlla di wax ak moom léegi nag ñu jëlee ko fa sëñ yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ñeenti at yooyu dañuy def benn bu ne at nga dem ko gànnaar ba léegi sëñ Amsatu mooy wax ndax sëñ Amsatu gànnaar demoon na nekk na fa ak sëñ bi diggante ba fu sëñ bi nekk yépp ba ni sëñ bi di ñëwee su ma juumul gànnaar sëñ Amsatu nee na ñeenti at yooyu yi ñu def gànnaar sëñ bi muy dem yonent bi dane ko sunu borom subhanahu wa taala dane ko dafa am ñu ma fa mayoon ay mbir yu baax te seenug njaboot lottu ci téye ko te du ma mayee di nangu dama bëgg nga dem fa jël yooyee boo ñëwee jox ko say ñoñ kon sëñ bi mu jógee Gabon xam nañ ne lim doon wut am na ko mooy bokk ci ahlu badrin am na ko ca la bokk bu wér ba loolu weesoo mu jàll mu dem gànnaar ngir lan ngir jëli dara indil ñu ko sëñ bi set nañuy xool coono yim daj ngir ñun nañuy xool yooyu di ko sant saa su ne di ko sant ndax su ma juumul sëñ Mouhamad Lamine wax na ne sëñ bi nee na ñi ànd ak moom ku ci àndoon ak moom sawara nga jëm ñun ñii ñëpp sawara lañ jëmoon sëñ bi tax demuñ fa sëñ bi loolu rek dafa doy boole ke mu fexe ba àdduna sonnoo maam ñun coono bi ñoo doon sonn ci àdduna yépp sëñ bi jël na ko benn coono bu ñuy yëg daanaka amul nga man ne kooku yow doo ko mënoo koo féete fenn dëgg la waaye mën ngaa jéem da ngay jéem tañ bàyyi mébét mu bari mébét moom lu yàqu moo ko yàq nit day toog di mébét naan bu ma
man de bu ma toogoon ba doonu maanaam par exemple mooy ki murit bi mën naa toog naan bu ma toogoon ba doon murit saadix léegi murit saadix googu li wutalee mébét ak yitte gi mooy am na koo xam ne su ko waxee day jéem a xool la sëñ bi wax ci murit saadix mooy comme am naam am sifaatu saadixin muridi bi ixtisaar arbaatun nadamtuha fawqa ixtiraar wala tuuba li abdin muridin saadixin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati wala yu ni mel yooyu noonu mu jéem caa dox kooku ci yitte la nekk fi mu ne ndax mi ngi jéem a dox ci li mu wax waaye ki toog di mébét mooy am na ko toog naan bu ma doon murit saadix de te benn effort buy tax a doonu jullit sax defu ko rawatina murit ba yegg ci saadix da ngay mébét yow mi toog sa néeg di xëy di nelaw te liggéeyi woo bàyyi woo benn liggéey ci biti mën naa jox exemple ci xaarim loo mi ma jàkkaar loolu xaarim di xëy di liggéey moom di am dara la muy am mu koy dugalaat feneen di am lu lew di ko def noonu yow nga toog naan bu ma amee milliard wala su ma amee million kii mi ngi liggéey moom ba am ko te yéen ñaar mën naa am yéen a jógee woon daara wala yéen a defandoo woon dara mu jekk-jekk raw la nga toog naan waa saa waay fa mu jaar fu wér la ci zahir la du baatin ñaan lu wut defut dara dafa jaar ci zahir sii nga doon nelaw daa xëy di liggéey ngay xëy di nelaw mënoo leen bokk fay mënta nekk sëñ bi yàlla ku sonn mu fay la yàlla jaam du wàcc yàlla des nit ki du def li ko war lépp yàlla du def lim waxanteeg nit ki loolu moom mënta nekk moo tax saa su ne dañoo war di jéem di am yitte tey bañ a am mébét moom daanaka fu nit tardé moo ko fa tardé li ma ciy wax saa su ne mébét mu bari ñun ñu bari dañoo bari mébét lool dañuy mébét rek muy ci liggéey muy ci sëñ bi muy ci leneen wala ñu mën naa ñoo toog nett la ne la diw de daan na gis sëñ bi nga jekke-jekke ne su ma demee bay gis sëñ bi te diw lam daj dajoo tax dara sëñ bi mënta nekk nag faaw nga sonn ginnaaw ay doomi boppam ñoo sonn sëñ Modou Moussa ak sëñ Fallou dañoo sonn li nit ñëpp di def nañ ko tarbiya wu nañ bàyyi nañ jàngi woon nañ bind nañ ay kaamil yu baree bari lu nit di daj nañ ko jéem nañoo liggéeyal sëñ ba biñ fi jógee ñoom ñooñu sonn yow nga ñëw nag bëgg a def sa bopp daanaka ku kenn xamut ne doo sonn te liñ am da nga ko am mënta nekk nag déedéet am na loo xam nag yàlla nag mën na lépp waaye du def lépp yàlla sun borom mën na lépp waaye du def lépp léegi yow mi nga xam ne jéemoo dara ci yoon wi jéemoo cee def dara jéemoo dara ngir gën a jege sëñ bi defoo benn effort ci sa bopp ba pare bëgg a yegg fa mag ña yeggoon mënta nekk moo tax looloo tax ñu bari ci ñun saa su ne ñuy toog naan mag ñi lañ amoon faat na mooy li ma doon wax sànq mag ñi lañ amoon faat na ñu bari ci ñun li tax ñu koy wax mooy dañuy toog di mébét te fa mag ña jaaruñ fa par exemple yow mi ne am Cheikh Ibra Fall la amoon faat na Cheikh Ibra mën nañoo wax ne bu ko sëñ bi daan yónni dara nee nañ sax bu ko sëñ bi daan yónni dara bu ko gisut maa ngi koy bëgg a gis lay wax yow ñu ci bari ci ñun bu la sëñ bi yónnee fii nga dem tali bii maam bu fekkee li ngay jënd mën naa ko joxe Touba épicerie Fara gii la am nga dem ci épicerie bii amut da ngay dëppaat ba pare nag nga bëgg a jege xeeñtu wala xam tànki fam jaar mënta nekk de dañuy jéem a jaar fa ñu jaar mooy tax ñu mën a am li ñu am sëñ moom li naa koy faral di waxtaane lu bari sëñ moom lam doon joxe nam ko doon joxe nañ ko doon wutee ku ko defee noonu am ko wutuñ jéemuñoo xam ngir wut ba pare bëgg a am looloo ñu dal ñu bari ci nuñ looloo ñu dal ñàkk a wut gi lu ci bari misaal mi am na misaal yoo xam ne du jar muy sori di wuti fu sori misaal yi bu soree da lay sonal misaal mu bari ci àdduna bii doy na ñàkk a wut ni ma ko mën a misaalee mooy ki toog di xëy liggéeyut bëggub ñaari junni yaa liggéeyoo de waaye bëgg nga ñaari junni ba pare xeeb ñaar téeméer kañ ngay dajale te liggéeyoo léegi yow mi bëgg a dem yegg te yëggoo te jaaroo ci yoon ba pare bëgg a tëdd yegg ñu bari ci ñu loolu lañu bëgg tëdd yegg wala da ngay gis fii kenn muy jàng ak xasida bi set benn yoon wala mu koy jàng bi set fanweeri yoon jàpp na yegg na wallahi yëggoo fenn ci la bokk xasida yi ci la bokk moo ñu defar waaye nag da ngay raxas xol bi ñu bari ci ñun ñi ngi def lu baax waaye dañoo yéenantewut lu baax foofu it jafe-jafe la bu mag sax ñàkk yéenante xol yi
suñu xol yi moo desee yéenante leneen fi mu ne man su ma doon ànd ak suñu Xaadim mi ñuy toog fii bi set mu jékki-jékki xëy romb ak oto saa waay daal oto bii xaw fu mu ko jëlee rek nangam di ko commencé ñee ak di ko wax lu bon fi ne xam looy wax boo toogee fenn maa ngi mooma daan toog bi set yéen daan toog waaye bokku leen loo leen doon def moo tax doo leen bokk loo leen am mënta nekk léegi nañu xool foofu saa su ne nañuy jéem a xool mag ñi ñu roy leen xam nga sëñ bi dafa waxoon saxaaba yi ñooy seen bàyyi ci diine ñun saxaaba yi suñ bàyyi ci diine ci yoon wi nag ak taalibe ni ñuy def ba am ko nañ jël jëmmi mag ñi def leen suñuy bàyyi buñ leen def bàyyi ay seex yu sëñ bi seexal lañ li ñuy def saa su ne mooy diw sama maam la sëñ bee ko seexal toog di ko waxtaane di wax ay mayam mel na yow diw moom bu ñëw doon sëñ bi du am li mu am sëñ bi kenn defalu ko dara te moo defal ñëpp lépp te ku fa ñëwutoon it li mu am dana ko am te ku fa ñëwutoon doo am li nga am wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Sëriñ Mbàkke Madina ko daa def ci bis bu set. Madina service jóg taxaw tem ngir ànd ak yéen si lépp lu ngeen am comme programme moo leen di yembal location ak i couverture audiovisuelle bi ngeen bëggoon da ngeen amoon événement religieux ngeen également bëgg def couverture jëm si wàllu politique fait de société xew-xew bu mën a doon ngeen am annonce ngir mën a célébrer mariage baptême wala événement bu mu mën a doon taamu leen Madina service dañuy def ay reportage ay publi reportage ay documentaire spot publicitaire maanaam daal lépp lu ngeen itteewu ngir fësal seeni produit wala ngeen di fësal seen événement ak si ngeen ak Madina service yamuñu foofu de da ngeen bëggoon def location écran plat ngir seen ay événement ay vidéo yu leer wala ko son yu mucc ayib couverture bu impec ci ay matériel dernière génération à mbokki Dakar ak li ko wër lépp mbokki Sénégal taamu leen Madina service le meilleur de la couverture en audiovisuel boole ko location de matériel woote leen gaaw 77 873 74 35 wala 76 567 88 42 ngeen di si ànd ak personnel bu professionnel dynamique liggéey leen ci anam yi ngeen ko bëggee rek ngeen contact ak Madina service c'est les professionnels de l'événement. Sëriñ Mbàkke daa def alxuraan muy ubbi waxam balaa xëy wax ak nit faw kaamil